asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nii fii ci marché Ocass man la Moustapha Lo moom Serigne Abdou Salam Lo moom Serigne Mahmoudan Lo moom Serigne Makhtar Binta Lo waaw lii nag moom maa ngi koy ñaawlu ba fa kanamu yàlla damaa yor sama oto sama doom feebar sama doom wéradi ma jëlee ko ci école ba jëm ak moom hôpital 28 hôpital Serigne Saliou bi nekk 28 laa jëm ak moom xam ne marché Ocass bi yëkkati nañ ko télé bi libre na ma jaar fi jëm hôpital sama doom ji wéradi mi ngi nii ajaloo ca hôpital bi ca école ba lañ ma woowee ne ma daa wéradi ñëwal jël si ko ma jël si ko di ko yóbbu hôpital jaar fii fekk fii jaaykat yi ñuy xul ak Baay Faal yi ñu ngi nii toj nañ sama weer oto baa ngi nii gis nga ko yàq nañ sama oto bi ci loo xam ne nii sama yoon nekku ci wax dëgg yàlla jaar si télé bi daay def dem ñu jël ay xeer di sànni ma ko Touba gi nag réew nga fi nekk wax dëgg yàlla ñu ngi koy jooytu suñu kéemtulaay kattan di ko jéebaan Serigne Mountakha di ko jéebaan mbooleem ñi yore sécurité bi ci dëkk bi lii métti na loolu wax dëgg yàlla gis ngeen sama oto bi ni ñu ko tojee ni ñu ko yàq lii moom maa ngi koy kaas di ko ñaawlu lu ni mel ci dëkk Serigne Touba bi wax dëgg yàlla ñu ngi ciy woo gendarmerie ak police ak mbooleem ñi nga xam ne ni ñoo ci war a taxaw ñu taxaw ci li ciy xew ñaanoon loolu wax dëgg yàlla maa ngi nii ay xeer lañ jël sànni ma ko xaw tur ñu xaañ ma naroon a gaañ sama doom ji nga xam ne dafa wéradi ma ànd ak moom ni di ko yóbbu ci hôpital Serigne Saliou bi ci 28 incha allah danañ ci gën a andi yeneen leeral lii moom danañ ko jot li kilifa yëpp danañ ko yëg incha allah ak réew na gu mat moo nekk fii ci hôpital bi wax dëgg yàlla moo nekk fii ci marché Ocass bi